salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 Ligue 1 sénégalaise ndar kepp nañu ko maanaam football nañu bëccëg bu mujj voilà fanweereeli bëccëg bi léegi nag looloo daal di ndar kepp li nga xam ne mooy championnat bi Jaraaf moo ko gagné balaa ñu ñëw ci classement bi li nga xam ne mooy résultat bu bëccëg bu mujj nii la tëddee US Ouakam dafa match ni la Casa Sport 1-1 maanaam benn ak benn Oslo nag moom dafa dóor AJEL bu Rufisque 3-2 Jamono Fatick dóor Dakar Sacré-Cœur 4-0 HLM Dakar Jaraaf moo ko fekki dóor ko 4-1 Sonacos moom Teungueth FC da koo fekki dóor ko 1-0 Génération Foot dóor AS Pikine 4-0 Walidane Linguère dañoo match nul 1-1 Guédiawaye Football Club dóor US Gorée 2-0 léegi nag classement bi Jaraaf moo ne ca kaw moo gagné championnat bi 54 points la am gannaaw bi mu joué li nga xam ne mooy fanweeri bëccëg US Gorée moo ca topp moom 51 points la dal di am waaye nag US Ouakam moo ne ci ñetteeli place bi 46 points kon lii mooy podium bi léegi nag li nga xam ne moo ca topp 4e place Génération Foot la Walidane moo nekk 5e place AJEL bu Rufisque 6e Linguère 7e Dakar Sacré-Cœur 8e AS Pikine 9e la jeexalee Guédiawaye Football Club 10e Teungueth FC 11e Casa Sport 12e Sonacos 13e HLM Dakar 14e place voilà 15e ak 16e bi te muy Ndadek avant Ndade Oslo moo nekk ci 15e ba Jamono Fatick moo nekk 16e maanaam ñoom ñaar kon ñooy wàcc kon dem ca li nga xam ne mooy 2e division loolu mooy li nga xam ne dafa leer démb nag waxoon na leen fii équipe yi nga xam ne dañuy monter voilà ci li nga xam ne mooy Ligue 1 bi ni ki déwoon kon ñaar ñii la ñu war a wuutu muy Oslo ak Jamono bu Fatick ñoom ñoo wàcc léegi nag bu ñu xoolee li nga xam ne mooy classement buteur bi nii la dal di tëddee ki ñuy wax Pape Doudou Diallo moo jiitu ci dugalkat yi am na li nga xam ne mooy 11 but kon moom mooy meilleur buteur moom nag jouru Linguère la voilà kooku di Pape Doudou Diallo mooy meilleur buteur ci li nga xam ne mooy championnat bi ak fukki bal ak benn yi mu jot a dugal waaye nag am na ñaar ñoo xam ne tolloo nañu ku ne am 7 but ñoo nekk ci ñaareel ak ñetteelu place bi Moussa Diallo lañ koy wax ak El Hadj Boubacar Fall voilà beneen Moussa Diallo encore ak ki ñuy wax Bob Gueye ñii ku ci nekk ci ñoom am na li nga xam ne mooy 7 but waaye am ñu nekk ci suuf am nañ 6 but ku ci mel ne Mangone Ndiaye ak ki ñuy wax Fodé Camara Ibrahima Tamba ak Abdoulaye Ba voilà ñii mooy li nga xamante ne mooy ñi ëpp ci dugalkat yi waaye daal meilleur buteur bi comme ni leen ko waxee Pape Doudou Diallo la di joru Linguère Jaraaf nag moom mi nga xamante ne moo gagné championnat bi ren jii fanweeri bëccëg yi nga xam ne football na ko 15 victoire la ci am kon genn wàll ci ay matcham da koo gagné am na li nga xam ne mooy 9 match nul 6 défaites la am ñoom waa Jaraaf voilà loolu nekk loo xamante ni am na solo dugal nañu nag lu toll ci 36 buts 36 buts dal nañu koy dugal encaissé li nga xam ne mooy 19 voilà Jaraaf ñoo def loolu ñoo gagné li nga xam ne mooy championnat bi ak 54 points. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll. noonu la ñuy jaaree wutali bitim réew ñu ngay wéyal li nga xam ne moo ay ci coupe du monde des clubs bi wala ñu gis na nag match bi nga xamante ne moo doxoon diggante ñooñu di Bayern Munich ak Flamengo Bayern moo ko dóor 4-2 match boo xam ne yombul woon nag ci ñii di waa Bayern ndax commencement bi biti xaw na teel waaye Flamengo dañoo fippu waaye nag ñii di waa Bayern nanguñu mukk ñu dab leen fu ñu leen séenee rek ñu yokkaat benn nooñu lañ ko doon jàppee ndax bu ñu xoolee li nga xam ne mooy première minute yi maanaam bi ñu dawalee juróom-benn simili ci la ñii di waa Bayern am bit bu njëkk boobu benn bi la contre Sokan maanaam Flamengo ñoo ko dugal seen bopp ku ñuy wax Pulgar moo ko dugal waaye nag ki nga xamante ne mooy Harry Kane dugal li nga xam ne mooy ñaareelu bit bi ci 9e minute léegi nag ñuy daw ci loolu ba ci 33e minute Gerson dal di ñëw dugal benn waa Bayern gis ne ñu ngi leen di waaj jot si ñu yokkaat benn ci 41e minute Goretzka moo dal di dugal bit bu rëy waaye nag bi ñu dawalee itam ba ci 55 minutes Jorginho ñëw dugal li nga xam ne mooy voilà ab penalty Jorginho ancien joueur Chelsea football club ak Arsenal voilà nga xam ne mu ngi foofu la ci Flamengo moo dugal ñaareelu bit bi ba tey ji waa Bayern ñu leen di seen ndax benn bal la ñu jiitoo woon Harry Kane dal di ñëw yokkaat ca beneen yëf yi gën a doy waar muy 4-2 boobu 73e minute la ñii di Flamengo topp ci daw ba match bi jeex mënuñu dellu si waat looloo jàll Bayern kon dem na ci li nga xam ne mooy
quart de finale bi war ci jënoo ak ñii di waa Paris Saint-Germain ab soog ak ñu noonu Paris Saint-Germain xam ngeen moo dóor ñii di Inter Miami te jii ci bëccëg bi 4-0 la ko dal di dóor voilà Inter Miami bu Lionel Messi ak Luis Suarez tey jii Messi kon ancien clubam la doon jënool Paris nag moom dooleem dafa bari ba nga xam ne ñu ko attan bari wuñu moo taxit Inter Miami tey jii lu diis la ñu yenu Paris da ko dóor 4-0 João Neves moo dugal ñaari bit moo taxit moom mooy homme du match 6e minute ci la dugal bit bu njëkk ba 39e mu dugal ñaareelu bit ba waaye nag ki nga xamante ni moom lañu wax Achraf Hakimi dugal na benn bit beneen bit ba ci des moom contre seeni camp la ñoom waa Inter Miami kon loolu mooy li nga xam ne moo dal di jox ndam ñooñu di waa Paris Saint-Germain 4-0 kon mu mel ni ñaari équipe yi nga xamante ni ay boromi doole lañu ñoo war a janoo Paris ak Bayern Munich wala match bu war a neex lay doon kon loolu benn la ci li nga xam ne mooy affiche quart de finale yi wàllum transfert nag foofu la ñu koy jeexalee ñu gis ne Chelsea football club bi ñu doon wax ne dañoo bëggoon João Pedro mujjee nañ ko ndar képp Chelsea moom xam ngeen ne moom problème mu xaalis amuñu ko voilà moo tax bu ñu bëggee rek li ëpp dañuy faral di am ki nga xam ne moom lay wax João Pedro bi nga xam ne Newcastle ñoo ngi doon léewtoo ak moom Paris Chelsea dal na ciy dugg ci dernière minute dal di koy coppati yóbbu jeex na juróom-ñaari ati contrat lay signé maanaam contrat bu koy yóbbu ba 2032 voilà 50 millions de livres sterling nee nañu moom la ñu ko jëndee loolu la Fabrizio Romano xamle kon loolu mbir la moo xam ne kon gars yi sotti na João Pedro nag gone gu am xarañte la brésilien nekk foofu la nga xam ne mooy ca Brighton bu ngeen fàttale ko nekkoon na ca Watford voilà waaye nag jamono bii mu ngi woon ca Brighton at yi doon fa def jaloor yu ama am solo Chelsea nag équipe la boo xam ne moom yàgg na jënd ay joueurs ca Brighton seen gardien bii fa la ñu ko jëndee woon Cucurella fa la ñu ko jëndee woon Caicedo fa la ñu ko jëndee woon daanaka booy xool éléments yi gën a taxaw Chelsea am na ci ñoo xam ne Brighton lañ jógee Graham Potter it fa la jógee woon voilà Chelsea daal ak Brighton mel na ni xëy na am nañu relation yu rafet waaye nag joueurs yu cher rek lañ leen di jaay nag ndax Caicedo moom koppar yu bari lañ ci defoon Cucurella naka noonu waaye kii mu ci mujj te gone gu ama am xarañte la kon diggante démb ak tey rek Chelsea jënd na fi ñaari joueurs yoo xamante ni yu am xarañte lañu te waxaale bi sax yàggul da nga jékki-jékki rek dégg ne maanaam dar képp nañ ko coow li bariwul voilà Chelsea seen xaalis lañu yor lu ñu bëgg rek maanaam jot ci da leen di yomb kon loolu gars yi transfert la boo xam ne kon sotti na Tammy Abraham ancien joueur Chelsea football club la moom itam mu ngi nekkoon ci AC Milan dafay jógee Roma ñoo leen ko abaloon dellu na Roma waaye taxawu fa jaay nañu ko Galatasaray lay dem wala Besiktas la ba tey foofu la ci Turquie voilà 15 millions d'euros la ko AS Roma jaayee AS Roma ñoo ko abaloon AC Milan ren jii fa la nekkoon def fa joloor yu ama am solo léegi nag kon ñoom ñooy jot li nga xam ne mooy 15 millions d'euros jógee ci ñooñu di waa Besiktas kon nekk foofu la ca Turquie loolu transfert la boo xam ne moom itam gars yi sotti na moo ngi noonu looloo fi gënoon fees waaye leen di topp Sen Sport 220 ans